بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. mbokk julit est-ce que xam nga ni sa xol bi dafa am ci yow ay àq est-ce que àq yi sa xol am ci yow est-ce que xam nga ko kon bokk na ci àq yi nga xamantene suñu xol am na ko ci ñun mooy ñu koy ñaanal ndax xol dañ ko war di ñaanal ndax mooy li nga xamantene li ci doomu aadama comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam melale bu baaxee lépp baax waaye tam bu bonee lépp bon moo tax sax nit ñi pour ñu émerger am réew pour mu émerger suñu borom tabaraka wa taala mi ngi ko tënk ci baaxu xol yi in ya'lamillahu fi qulubikum khayra yu'tikum khayra in gis nga in harf shart mooy su fekkee ni defar ngeen seeni xol ba mu baax xol yooyu su fekkee ni baax na rek su boobaa xol yi bu émerger rek lépp day daal di émerger ndax dama leen di yombale lépp jox leen bépp xeetu yiw mi ngi kon ñàkk liggéey geeg ñàkk nangam problème ñàkk geeg feebar yeeg yu kenn xamul yooyu yëpp li ko waral mooy xol yi am problème kon bokk na ci àq yi nga xamante ne yi suñu xol am na ko ci ñun kenn ku nekk war ci ko mooy ngay ñaanal sa xol moo tax ñuy fekk suñu yenent ba suñu soppe salawaatu rabbi wa salaamu alayhi mu bokk ci ay mbiram mooy da daan ñaanal ab xolam allahumma thabbit qalbi ala taatik gis nga ni ñaanal ab xolam yàlla saxal ko ci topp borom bi tabaraka wa taala waaye itam dégg nga allahumma tahhir qalbi gis nga daan ñaanal suñu borom tabaraka wa taala itam mu setalal ko xolam laabalal ko mooy xamante dara du ci nekk mi ngi noonu loo xamante ne dégg nga mooy feebar yi nga xam ñooy ne ci xol waaye itam ñu fekk ci alquran rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana gis nga yow yàlla ñi ngi lay ñaan bul jengal suñu xol mukk dégg nga ginnaaw bi nga xamante ne teg nga ci ñu yoon mi ngi noonu kon xol boobu dañ ko war di ñaan loolu tax tey ñu indi mbokk yi benn ñaan boo xam ne bi ñu ngi ko tibbee ci ñaari aaya yooyu ñu ngi nekk fële ci suratul hujurat mooy 49e suura ci verset 7 jàpp 8 ñaari verset yooyu aaya juróom-ñaar jàpp aaya juróom-ñett kon aaya boobu lañ leen tibbal leen fa ab ñaan ndax aaya yooyu borom bi daf cee tudd ñetti mbir yoo xamante ne moo koy def muy habbaba zayyana ak karraha habbaba mooy bëggloo zayyana mooy moom mooy taaral karraha mooy moom mooy bañloo kon habbaba mooy moo leen di bëggloo ngëm yàlla wa zayyanahu fi qulubikum mooy itam nag ngëm yàlla boobu moo koy taaral ci seeni xol wa karraha ilaykum al kufra wal fusuqa wal isyan waaye itam yemul ci loolu moom mooy ki nga xamante ne kii moom mooy bañloo ci yéen li nga xamante ne moom mooy ak caay-caay ak mbonte mi ngi noonu kon a ñaan googu ñuy tibbe foofu mooy la mooy allahumma habbib ilayya al iman وزينه في قلبي وكره إلي الكفر والفسوق والعصيان واجعلني من الراشدين بفضلك ونعمتك يا عليم يا حكيم kon nag ñaan gaa ngi noonu del góorgóorlu di ko ñaanal sa xol mi ngi noonu kon yàlla ñàlla defal tawfiq wa sallallahu wa sallam ala nabina muhammad wa sallam ila liqaa'in akhar insha allah assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh